asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar tey nag moom damaa ñëw indi leen secret bu jëm si wàllu am-am ñi nga xam ne ñu ngi koy réclamer nekk si kër wala nga yor kër wala nga nekk si àddina bi am ay say soxla bopp sax te doo ko mën a faj dafa xaw a métti kon nag tey ñu indi leen secret boo xam ne da lay mën a dimbale seen mbiri àddina ba nga xam ne du ngeen ñàkk loo leen di wëyee. maanaam am soxla lamb sa poos faj ko dafa neex te itam ma leen di bàyyiloo xel surtout arnaqueur yi ñi nga xam ne ñu ngi naxaate yaakaar naa ne bëri na si réseaux sociaux yi ngeen di gis bët bu set ñu gis ñii di démasqué wante ñi ku nekk di wane na moo xam-xam nekkul si ay miracle wala si yëre bu rëy wala si dara ju rëy wala nangam xam-xam mooy defal nit ñi ñu gis te benn liir bu ndaw sax xale bu tuuti bu am 5 ans sax mën na la ñaanal mu sotti loolu nag boo ko bëggee di ñaan nit ñi muy sotti. yàlla di la mën a ruus da ngay jub di jubal lépp looy def nga si jëtal dëgg am na si yoo xam ne du dara àddina bi dafa gàtt kon yéen ñi nga xam ne tey yéen a am ay problème moo xam problème mu wér-gi-yaram moo xam problème mu nga nekk sa borom kër wala nangam problème bu mënti doon nga ànd seeg tey du xaalis mooy faj affaire yi nga dem ñu laaj la ay millions wala ñu laaj la xaalis bëri nga joxe ko du mooy faj affaire yi ngeen bàyyi ko xel te ngeen vigilant te ngeen tey waaw tey na secret bi ma leen andil mooy secret bi nga gis muy Khoureychine Khoureychine nag da ngeen koy bind maanaam 313 su ma jumul mooy juróom-benn fukk ak fukk ak ñett 313 ngay bind maanaam baatu Khoureychine da ngay bind ginnaaw boo defee kun bisimilah rahmaani rahiim nga ubbi su ko defee da ngay bind baatu Khoureychine nga bind ko 313 fois nga bind itam. waaw dama leen bëgg leeralal fii xam nga li ilaa fi Khoureychine ilaa fi rihlati sitaa'i wa sayfi fa ya'budu rabbal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf loolu mooy aaya bi waaye nag Khoureychine rek ngeen di bind mooy ni ngeen gis seen écran yi Khoureychine rek ngeen bind 313 fois bu loolu paree nga teg si lu ñuy wax fi jiidihaa baatu fi jiidihaa rek xam nga fi jiidihaa hablum min masad mais doo bind loolu fi jiidihaa rek ginnaaw bi nga defee. bi nga defee Khoureychine nga bind ko 313 après da nga siy teg fi jiidihaa wala bu la neexee nga bind Khoureychine 313 teg ne à côté nga ubbiwaat bindaat fi jiidihaa 313 nga tëj bu la neexee itam nga bindalee soo paree mottali ko ak fële dégg nga waaye nag da ngay jëm bind Khoureychine 313 bind fi jiidihaa 313 soo paree nag mu nekk saafara boobu mu ngay jël dégg nga boole si ak billet bu la fekkee am nga CFA. ak euro ak dollar ak dalasi nga boole yëpp def ko si biir saafara bi ak ñetti parfum yu amul alcool bu la neexee itam nga jël benn billet rek def si biir en tout cas xaalis daal la war a nekk wala nga def sungufu xaalis ak sungufu or nga def ko sangoo chaque mois nga koy def su ko defee incha allahu rabbi nga def ko sangoo rek juróom-ñaari fan si mois bi chaque mois nga di ko répété incha allahu rabbi da nga gis loolu yem si côté am-am bu soobee yàlla te itam ngeen bàyyi xel. ndaxte yërëm naa leen rek wax dëgg neex yàlla ñi ma si yónnee message di ma wax fi ñuy jaar ak noonu sëriñ ñi def métti na waaye nag yàlla baax na képp ko lekk sa alal lekk ko si anam bu neexul yàlla rek ëllëg yow may xëyam di nga ko la yow waaw yàlla baax na yéen yàlla faj aajo yëpp si zaar ak si baatin képp ko am soxla te loo xam ne nekkul mooy yàlla rek yéen ko yàlla faj si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di muñloo itam jigéen ñi surtout ñu ngi leen di muñloo góor ñi itam ñu ngi leen di muñloo ñi nga xam ne ñu ngi ut amuñ ñi nga xam si ñu ngi si ay difficulté yéen ñëpp yéen a yàlla jàppale leen si zaar ak si baatin kon ramadan mubarak aleyna wa aleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah